té ba légui ñi ngi way yalla dogal samay frère di way ma leen di nuyu ñoom ñepp de passage ah lool rek sama set d'exemple ci lu bari ma ci sant yalla bu baax kon man lepp lu may wara def rek bo déggé ñu nan lutax bambani du dugg ci ay détails wala bambani dafa yaru wala dara du loolu kenn mënu ko forcer da fay nek ci nit ki ndax non lañ may yaré ba tax na nak man ma délo len ko ndax man sama famille rek la am sama famille moma gënal lepp lu ma am amna chance bobu nonu man nak bëgguma lu dul liggéey avancer so pays nga xamantene ñu ngi bëgg bambali di sëddu bambali fu kawé yalla dogal na tay tek nako ci loxoy jëri bo lañ pour ñu mëna accompagner pour ma mëna atteindre sama objectif da yakarna fi ku fi mënti tew rek loolu nga may ñaanal moy à ce que bambali def ay pas té ñaanuma yalla ñu dem ba ci biir li nga xamantene modi label jëri ngone di re ci nu muy xamé bambali parce que kon manam je vous promets liguey rek liguey kessé kessé momo war té ci loolu kessé lay djublu té loolu buma koy def ah wa deug yalla yeen sénégalais yeen ñu ci mëna doole jëri ngone mën na fi né bambalé mën na fi né ak équipe bam yépp waye tamit aussi mën na né à 80% c'est les sénégalais yeen presse bi aussi vraiment ay doomu adam ngeen ñu bax ngeen yeen nak bo ba légui yeen ngi accompagner mënu ñu dem sans yeen yeen aussi mëno leen dem sans ñun vraiment di leen remercier wat bu baaxa baaxa baax di leen xamal ne nak yaakaar naa sama wax du bari damay sant yàlla di ñaan